bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi mustu ci seytaane di sant suñu borom di ko jéggalu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko safoo di ko ñaanal xéewal di sant sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom dali ko gërëm di nuyu kilifa yi fii teew ci jotaay bi yëpp di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma mu sëriñ Afeeru Su al imam di suñu nijaay ñu koy siyaare di siyaare waa daayira bu baax a baax ak mbooleem rek ñi nga xam ne teew nañu fii ci jotaay bi di jottali ay siyaare yoo xam ne day tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii te dolli ko wér dolli ko kattan di sant bu baax daayira bi ci jotaay yu am solo yi nga xam ne miin nañ ko saa bu weeru koor ñëwee ñu di ko taxawee ak mbooleem rek jëf yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci barab bi di fi liggéeyal sëriñ bi féete taxawaay boo xam ne mutu yëpp la war ñoom ñu nekkal fi mbokk taalibe yëpp kon loolu ñëpp amee nañu leen ci ak cant di ñaan suñu borom barkeel ko te def ko muy liggéey bu ñu nangu. ni ko sëriñ Assane waxee tomb bi ñuy waxtaane mooy ay bind ak ay jàngat yu ñu mën a def jëlee ko ci dundu Cheikh Khadim radiyallahu anhu arda muy waxtaan woo xam ne kon moom lañ wax ne moom la ñu war a waxtaanee muy tomb boo xam ne tomb bu am solo la liñ ci waroon njëkkee sax muy lay taay gi si ñasan ni mu ko tàmbalee daanaka rek xawes naa mën a doyloo loolu muy kon tomb bu am solo boo xam ne am na solo ndax ñi nga xam ne dañoo jiitu ñëw ba jàll moo xam ay yeneen si lañ moo xam ay nit ñu baax di jël ay bind ci seen dund loolu lislaam da koo fonk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan daan na ko nett si léeg-léeg mu nettali ko ay nit ñu baax ba yàgg mu ne ko ulaa'ika allazina hadallah fa bi hudaahum muqtadi ñooñu kat suñ borom ma leen gindi ma leen jubal nag mën ngaa roy ci ñoom kon ñu baax ñu jàlloon ñu jàngat ci seen dund danañu dimbale suñu ngir ñu mën a jubbante suñu maanaam di jàngee ci suñu démb seen démb ñoom di mën a tabax suñu tey ngir joyante suñu ëllëg loolu xam ngeen lislaam alxuraan soññu na ci julli ñu ba tàyyi di leen wax ne leen nañu jàng ci ñi nga xam ne jiitu nañ laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab léeg-léeg mu nekk si leen saa sallam dara ba pare ne ko ñooñu kat seen mbir ni mu demee képp kuy xalaat rek mën na cee jànge laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana ak yu dul yooyu yuy saxal rek ne lislaam saxal na ne nit ñi nga xam ne dañoo jiitu woon nit ñu baax mën nañoo jàngee ci seen dund ñi nga xam ne seenu mbaax des na it mën nañoo jàngee ci seenu mujj kon lu am solo la tomb bi it am na solo ci waxtu wi ñu ko waxtaane muy jamono yoo xam ne àdduna sépp rek dañoo nekk ci ay crise yu wuute crise yooyu yi ci gën a fës rek mooy crise yoo xam ne crise yu delluwaay crise yu royukaay crise yu kenn ku nekk xam si fan ngay dellu ngir mën a sàmm li nga xam ne mooy tax nga bokk fi nga bokk maanaam li ñuy wax sa identité ku ne li tax nga sàmm ko loolu kuréel yu bari ci àdduna bi du Sénégal dong kuréel yu bari ci àdduna bi rek at yi yëpp dañoo ne ci jafe-jafe yooyu kon indi tomb bu mel nii ñu waxtaane ci loolu dina am solo ci jullit ñi am solo ci taalibe yi ndax ku ne rek li tax mu mën a sàmm identité mooy mu xam mbir mi li mënta ñàkk ngir bokk ci loolu bu ko xamee ci la koy mën a téye ba tax du ci génn maanaam jullit bi lii tax ba li nga xam ne bu ko ñàkkee dootu nekk jullit loolu faaw mu xam ko ngir doo ko mën a sàmm identité murit bi it faaw mu xam yi koy tee nekk jullit ak yi koy tee nekk murit su leen boolee yooyu lay mën a sàmm ngir ak muritam mu mën ko sàmm kon di waxtaane dunduk sëriñ bi di jëlee indi loolu am solo la ci jamono ju ne waaye rawatina ci jamono ji ñu nekk nag tomb la boo xam ne nag ni ko Sëriñ Asan waxee dunduk sëriñ bi lépp ay bind la lépp ay jàngat la moo tax waxtaane ko yomb na jafe na yomb na ndax tomb loo jël ci dundam rek mën nga cee génne ay bind kon loolu dana yomb ci tànn bi jafe-jafe bi fi muy nekkee rek mooy ban ngay jël ak ban nga dul baax ngay xam ndax bind yi day mujj bari ci sa kanam ba dootoo xam looy jël ak looy baax ni ko Sëriñ Asan waxee sëñ bi ci boppam waxal na boppam ne moom ak dund la goo xam ne bu ko suñ borom xéewal yu bari la ba ne sax dund gi suñ borom da koo boole ci xarbaax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xus xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri ak yu dul yooyu yi mu wax ci dundam gi ni ko suñu borom defee baanat li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aya ak béy bi Sëriñ Asan wax léegi ci jaawartu lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral ba di ajaban lil kaw nii yooyu yëpp da ciy junj rek wane ne dundam gi moom suñu borom barkeelal na ko defal na ko ci xéewal yu bari yoo xam ne ku ne mën na ci jàngee ku ci jàngee di nga ci gisee màgg suñu borom bi bu ko defee ni ko Sëriñ Asan waxee waxtaan wi ci ñaari tomb rek lañ koy def
bu njëkk bi mooy ginnaaw ay bind la ñuy jël ci dunduk sëriñ bi dina baax ñu tënk bu gàtt ci dundam boobu noonu bu ñu waxee dund gi li ñu ci jublu suñ jógee ci loolu rek li ci des moom mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dund googu lu ci xaj ci waxtu rek ñu def ko ci. moom ni ngeen ko xamee Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ku ñu miin koo xam ne mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu des na ko woowee wala dina woowee boppam sax Abdullahi wa Xadimu Rasulihi muy garaat ci moom di aw tur ci moom di dàkkantal ci moom. bëri na ay tur yu ñu koy woowee ni ngeen ko xamee Xadimu Rasul al Abdul Xadim Cheikhul Xadim Sëñ Tuubaa ak yu dul yooyu ci tur yoo xam ne danañ ko koy woowee. suñ borom tànnal ko ay waajur yu baax yoo xam ne ci askan bu baax lañ bokk muy sëñ Mamadou Anta Sali ak soxna Jaara Buso ñii ay nit ñu jub di ay borom xam-xam di ay nit ñoo xam ne lu jiitu démb ak bëkki démb askan yi ñu bokk ci jub ak jubal rek la ñu leen xamoon kon ci askan wu tedd wu mel noonu la ko suñu borom tànnal mu feeñee ci. mu feeñ jamono ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawol soriwul fii xam ngeen maamam bi ñuy wax maam Maaram di ñaareelu maamam moo ko sanc mu feeñ fa jamono ci nisfu Sha'ban ci atum charan 1270 du sori ay 1854 yooyu mu feeñ fa jamono moom sëriñ bi kon ba ni mu génnee àdduna ci njaareem ci weeru muharram ci atum 1346 muy 1927 nga xam ne bu ñu ko natteekoon ci weeri ati wolof yi nga xam ne ci la daan nattal boppam mën nañ ne dund na lu mat juróom-ñaar fukki at ak juróom dund gu barkeel du fees dell ak njariñ ak xéewal juróom-ñaar fukki ak juróom yooyu nag fanweer ak ñett yu mujj yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk xam ngeen ci bu tayee ñu génne ko fii bu subaa ñu yóbbu ko fee di ko fontoo di ko foowee fanweer ak ñett yu mujj yëpp rek ci dundam ci seen loxo la ko nekk yóbbu nañ ko Gabon mu def fa juróom-ñaari at ñu indi ko yàggu fi ñu yóbbuwaat ko Mauritanie mu def fa ñeenti at ñu yóbbu ko Jolof mu def fa juróomi at ñu yóbbu ko Njaaréem mu def fa fukki at ak juróom-benn ba ni mu wuyjee boromam ñëw fii ci Touba. kon ci dund gu metti googu la dund gu xat googu nga xam ne bu réalisé wutoon dara sax des na ko mën a comprendre maanaam des na ko mën a nangul ndax xawtoon a mën a ne muy jëf loo xam ne lu ñuy waxtaanee ëllëg lay doon ci diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab bi waaye yàlla dimbale ko ba diggante boobu mu nekk seen loxo yëpp defu fi lenn loo xam ne lu diine bañ la wala loo xam ne kersa wala mbañum rus dana ko ci jam sëñ bi diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yëpp suñu borom defal na ko sutura ba deful dara lu ko diine jéeme bi mu tollee mu doonoon borom xam-xam bu mag koo xam ne xam-xamam da koo jaar fi ko ñëpp di jaar bi mu tollee ci jàng buñ delloo ci li suñ Mbàkke bu soo wax ni yaayam sëriñ bu soobee moo ko dalal ginnaaw mu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe koo xam ne maam la ci moom moo ko soxna Aswaalo mu jàng ci moom alxuraan bay bëgg a mokkal tafsir génn àdduna mu dellu kër waajuram bu góor suñu Maam Mor Anta Sali fa laa galee njàngum alxuraanam bi njàng mi àggee mu daal di tàmbali njàngum xam-xam yi diine lislaam yi fiq ak yu aju ci yooyu ba xaw caa sori jàng na ci ñu bëree bëri ginnaaw bi ñu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe ñu jox ko sëñ Sàmba Tukulóor Ka koo xam ne moo waajuram bu góor ay doomi ndey lañ mu wéyee di jàng ci moom nee na sax sëñ Mor Anta Sali bàyyi na ko Saalum ñëw Kajoor lu mat at moom mu des ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka di ko jàng wax nañu ay risaala ak yooyu ci moom la ko jàngee ba ni mu ñëwaatee Kajoor fekk si waajuram di wéy di jàng ci moom jàng na ci ñeneen ñu bari ci dig-digal boobu it ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fati ad-Daymani mi nga xam ne am ci waa Mauritanie la bokkoon daan ñëw ci gox boobu wax nañ ne sëñ jàng na ci moom rawatina lu jëm ci ay mantiqa ay balaaxa yu demee ci noonu ku mel ne Xaadima Jaxate Kala sëñ bi jariñu ci moom ci wàllu xam-xam waaye nag nee na moom jàngalu ko ab téere nee na xaadi yóbbu mu ab téere mu dima ko jàngal waaye dama daan bind ay bayit di ko jox mu dima ko toppaatal su toppee jubbante jox ma ba ni mu mujjee ne ma nag léegi say bayit mënatuma cee gis ay njuumte léegi daal li ñu seq mooy ngay bind di ma jox may mokkal rek loolu la ñu seq kon foofu la jaar ci xam-xam ba ñi amoon xam-xam te jamono teg moom ñëpp seere ne Sëñ Tuubaa borom xam-xam bu mag la te bu ko kenn seere wutoo nit mbindam min fi baax ku ko yër xam ne kii moom ki bind lii moom borom xam-xam la bu gëstu la bu xóotal gëstu la borom xam-xam la bu ràññee tamit loolu moom suñu borom defal na ko mu doonoon nit koo xam ne it mi ngi feeñ jamono ci askan woo xam ne askanu tasawuf lañ ci tarixa xaadiree la ñu bokk mu nekk ci seen biir bi mu demee ba toll ci jël wérdu mu jël al wérdul xaadir yi jëlee ko ci waajuram yeesalaat na ko ci ñeneen nit dox ci doxin woo xam ne sax askan wi mu bokk mën nañ ne moom rek lañ gis mu jox ko yitte jooju dem fu ne di ko fa yeesu fu mu dégg ñu ne am nañ ko fa mu dem yeesu fa wérdu dem ba gànnaar yeesal ko fa waaye silsila xaadiriyee bi mooy moom fi mu jëlee wérdu fi mu jaar ba àgg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallaahu anhu loolu lépp di wane solo ak yitte ji nga xam ne joxoon na ko
joxoon na ko dox ci yoonu yàlla muy wéy ci noonu ba wax nañu sax jenn jamono yoroon na wird xaadir yi ak tijaan yi ak wird chazili yi lépp di yitte jox rëy joo xam ne joxoon na ko loolu